asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziaraat di ñëw ci seen kanam écran di leen indil benn mbir mu am solo muy wa rafaxnaahu makaanan aliyan wa rafaxnaahu makaanan aliyan di kàddu yàlla suñu borom muy baat boo xamante ni muy war a sax ay xaraf yoo xam ne daanaka lu muy tekki dafa bari ci wàllu màgg ci wàllu jëkkatiku kon ni nga ko gisee nii muy bind mu bari wa rafaxnaahu makaanan aliyan moom lañ bind ci 24444 gis ngeen ni mu bëree nii 24444 la ñu xooj ko ci show gis ngeen lii nag sama yëfu bopp la te wax naa leen ne li may jëfandikoo moom laa leen di jox awma dara lu ma ci nëbbu te nit moom buy def dara di ci gis ay résultat di ci gis ay yokkute te ki ñu ko jox itam bam ñu koy jox digal nañu itam ñu séddoo ko ak doomi aadama yi kon mi ngi nii képp koo xamante ni sa àddina bëgg nga dund ba dee te doo tàllal nit loxo nga dund ba dee di faj bu mu gàcce yi ba nga xamante ni nii incha allahu rabi kilifa gi rek ngay dégg sa àddina kilifa gi moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen moo xam ngay mag moo xam ngay ndaw ndaxte àddina boo ci nekkee ñun ñëpp yàlla moo ñu bind boole ñu si àddina ñuy dem te ku nekk yàlla jox na lu wërsëg dégg nga nit ñi ñu si gën a bari soo gisee seen mbir yi di xaw a dëgër jafe-jafe yi di bari si ñoom dañoo xamul yoon bu ñu war a jaar rek te yu si gën a bari maa lañ koy jox lu jëm si wàllu déblocage débloqué wu si cat si bët si ay làmmañ si ay def-def su ko defee nag après boo laalee loolay ubbi kenn mënu laa téye ndaxte àddina bi moom mucc rek moo fi nekk soo muccee rek da nga mos soo muccee rek lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg di si yor di ko jot di nga ko mën a jot nit ñi bu ñu xamoon fi ñu lay mën a jaar duñ la mën a attaqué duñ la mën a dara ba ñuy wax bu bëgg a dee alors que yow beneen ndeewu nga sa yaram ba pare kon lii dafa nekk mbir moo xamante ni maa leen ko digal ngeen def ko ngeen bind wa rafaxnaahu makaanan aliyan 24444 yombul nag te itam ki ma ko jox sax nee na ma lii du ko nekk ko mën a am nit mën na ko bëgg te du ko am nit mën na ko yéene sax bëgg ko te du ko am loolu dafay faral di am waaye nag nekk na mbir moo xamante ni nii surtout sax suñ mbokk politiciens yi nga xam ne si politique la ñuy yëngatu la ñuy yëngatu si wàllu ut mbooloo wala ñuy yëngatu si wàllu am ay postes yu kawe nekk si entreprise bëgg am poste yu kawe wala nga nekk si benn liggéey bëgg am lu ko gën a ëpp moo xam ngay commerçant ngay businessman moo xam ngay nekk koo xamante ni tey ak loo mënti yëngatu daal si kaw suuf daal lii dafa nekk mbir moo xam ne daf lay dimbale nit ñi dañ lay bëgg dañ lay sopp yow daal xamal ne lii amul tànki ginnaaw tànki kanam la am yow sa kanam rek ngay jëm da ngay yëkkatiku rek élévation la nuñ koy mën a wax si français élévation nag mooy màgg rek jug si kaw rek amul arrêté incha allahu rabi bu neexee yàlla suñu borom moo tax nag ñu bëgg leen ko baaxee yéen itam ngeen mën see jëriñu ngeen mën ko am ku ko mën a am fexeel nga am ko kuñ ko mën a defal fexeel nga am ko ku ko mënta am itam man buñ jokkoo ak man naa fexe nu may def sama kim kàttan ba ki ma ko diis wax ko tam ne ko lii léegi nii la ñuy def bu mën koo am incha allah rabbi naa fexe ba ngeen mën koo am sama numéro ngi noonu si kii bi si écran bi ku ma woo jotuma na ma bàyyil message si whatsapp bi ndaxte tôt ou tard dinañ ko tontu comme li ma leen di wax toujours rek ñun duñu ay sëriñ lii defuñ ko benn métier nit ki nag bu nekkee si ay yeneen affaire nga koy woo parfois doo ko mën a jot nga naan kii de ndax nangam wala nga yónnee ko message mu yokku liir loolu yëpp wax naa leen ko message tôt ou tard ku ma envoyé message lu mu yàgg danaa ko liir te danaa la tontu waaw ku ma woo téléphone bu fekkee ne nag ma xaw a jàpp naa la wax ne man damaa jàpp wala su ma jàppee itam parfois du ma jël yenn appels yi waaye nag su ma sañoon tey ñëpp laay digganteel su ma sañoon tey ñëpp laay jotanteel su ma sañoon tey ji itam képp ku am si man soxla sa soxla day faju te itam di profité di baal wala àq ñëpp képp ko xam ne amal naa la àq moo xam sama kàddu moo xam sama jëflante moo xam lépp maa ngi siy jégalu su ma sañoon ñëpp may jot su ma sañoon ñëpp am satisfaction si man wax dëgg neex yàlla kon nag mi ngi noonu ku ko mën a am fexeel nga am ko di ko def sangat di ko sangoo chaque jour sangat gi moom bu mu jeex fexeel daal ba mu jeex daal bu jeexee ati utaatal mbir mu am solo la te xam naa li ma leen wax ku ko bëgg am demal ci ki nga yaakaar ne mën nga ko fa amee nga am ko ku bëgg itam ñu defal la ko boo ñu contacter dinañ fexe lu ñuy defee ba nga mën ko am incha allah ndaxte dañ fay nekk pour ñëpp dañ fay nekk itam pour jaamu yàlla yëpp am jàmm ak salaam
nit ñi am tawféex ndaxte àddina bi dund ak dee rek fi nekk. yal na yéex waaye dee moom ñëpp si leen di mujj waaye doo ñu war a am dund gu dal, dund gu neex, dund gu sedd. dégg nga di faj di faj aajo yi di dagg buumu gàcce yi dégg nga di faj feebar yi soxla yi di faju. kon nag ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah yéen yàlla dafa ñu jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.